mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi ci gën a fës nag bokk na ci ab asamaan su tijjeeku daanaka jant ju fenk la ñuy xaarandi ci asamaan si waaye tàngoor su tar tamit dina nemmeeku dinañ wëy di ko nemmeeku ci diwaan yi nekk ci biir réew mi rawatina ci diwaan yi nekk ci digg réew mi jëm foofee sa penku réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ab asamaan su leer su tijjeeku lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba ci digg réew mi waaye bu ñu ñëwee ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi dinañ gis ni nañ fa xaarandi ay ndiir yuy doxantu ndiir yu oyof yuy doxantu ci diwaan yooyu ba tax na ci wàllum prévision lu ko dalee tey su guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ gis ni ci diwaan yi nekk ci tefesu réew mi tey su guddi jëm ëllëg sa fajar daanaka ab seddaay si yëmmamaay dinañ ko fa xaarandi ndax température yi 20 degré lay doon ci diwaan yi mel ni Ndar Thiès Ndakaaru ñëw ba Ziguinchor ñaar fukki degré ak benn dañ ko xaarandi foofee sa Mbuur bu ñu ñëwee si digg réew mi tam du ko tax a tàng loolee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ndax température yi dina jóge si ñaar fukki degré ak benn ca Louga dem ba ñaar fukki degré ak ñaar si yenn gox-goxaan yu mel ni Fatick Kaolack Diourbel Linguère bu ñu ñëwee si bët saalum réew mi Sédhiou Kolda foofu tamit du ko tax a tàng loolee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ xaarandi ñaar fukki degré ak ñett sa Sédhiou ñaar fukki degré ak ñeent dinañ ko xaarandi foofee sa Kolda waaye bu ñuy yegsee si diwaan yi nekk si penku réew mi daanaka ab tàngoor li ñuy gën a yëgandi diwaan yooyee lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn sa Tambacounda ñaar fukki degré ak juróom-ñaar dinañ ko xaarandi lu mel ni Bakel dem ba Kédougou waaye ca Matam foofu la tàngoor guddi si jëm fajar si di gën a taree ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett foofee sa Matam bu ñu ñëwee ëllëg ci alxamis bi dinañ gis ni tàngoor si mooy doon lu gën a fës lu koy firndeel mooy naaj bi ngeen di gis nii daanaka naaj bi dina fës bu baax ëllëg si biir réew mi si bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi daanaka tuuti ndiir daal la ñuy xaarandi ay ndiir yu oyof yu bëriwul doole dara si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ba tax na tàngoor si dinañ ko yëg bu baax si diwaan yi nekk si biir réew mi waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si tefesu réew mi ab tàngoor su yëmmamaay la ñuy xaarandi daanaka fanweer degré ak ñeent dinañ ko xaarandi si Mbuur fanweer degré ak juróom-ñaar ca Thiès fanweer degré ak juróom-ñett sa si Ndar foofee sa Ziguinchor dinañ fa xaarandi fanweer degré ak juróom-ñeent waaye sa Ndakaaru nag daanaka du ko tax a tàng loolee ndax ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn diwaan yi nekk si digg réew mi nag foofu tàngoor si dina fa wane boppam daanaka ñeent fukki degré dina doon température bu ñuy xaarandi foofee sa Fatick lu des ci réew mi température yi dina weesu ñeent fukki degré dina dem ba ñeent fukki degré ak ak benn ca Louga ñeent fukki degré ak ñaar foofee sa Kaolack ñeent fukki degré ak ñett nañ ko xaarandi foofu sa Kaffrine waaye ñeent fukki degré ak ñeent mooy doon température bu gën a fës bi ñuy xaarandi ci diwaan yu bëri ñu mel ni Podor Linguère Diourbel Sédhiou Kolda bu ñu ñëwee ci diwaan yi nekk ci penku réew mi tàngoor si dina wëy di fa tare daanaka ay température yu mag lañ fay xaarandi déjà dinañ xaarandi ñeent fukki degré ak ñett dinañ ko xaarandi lu mel ni Tamba dem Kédougou waaye ñeent fukki degré ak ñeent dinañ ko xaarandi ca Bakel ci diwaan bi mel ni Matam foofu la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom mbokk yi si tënk jàpp leen ni seddaay su yëmmamaay dinañ ko xaarandi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si tefesu réew mi ko dalee Ndar Ndakaaru wàcc ba Ziguinchor foofee nañ fa xaarandi ñaar fukki degré waaye si diwaan yi nekk si biir réew mi daanaka du ko tax a tàng loole waaye du ko tax a sedd si diwaan yi nekk si digg réew mi diwaan yi nekk si penku réew mi foofu tàngooru guddi la ñuy gën a nemmeeku ëllëg ci alxamis bi daanaka tàngoor su tar la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm penku diwaan yi nekk si tefesu réew mi nag tàngoor su yëmmamaay la ñuy xaarandi ca Ndakaaru du ko tax a tàng loole ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn mbokk yi lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar météo ñu ngi leen ñu dox di daje ba ëllëg wasalaam